bismillahi rahmaani rahim mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala di ko bàkk di ko kañ di seede ne amul benn buur bees war a jaamu ji ak dëgg jaamu ngay jëriñ ñàkk gaa jaamu di lor kudul moom di ko seedeel sunu ak njaam ak sunug lot ak sunug toroxlu ak sunug aajowoo jëm ca moom di ko ñaan mu xool nu bëtu yërmandeem atte ñu ci ay ngëneelam bañ ñoo xool ci sunu doydi ak sunu manqué ak sunu dëgër bopp ak sunuy mooy yàlla yu bari di ko ñaan mu jéggal nu sunu way dawlu yi atte leen ci yërmandeem dañoo bëgg a leeral naka la ñuy waajale génn àdduna rawatina jullee ga yu ci aju ndax day tomb boo xam ne ñoo bare xamuñu ko bare xamuñu ko fekk sax li ñu yóbbu ci ñu bëgg koo waxtaane moo dafa am kun woo defe naa démb wala barki démb ne dafa nekk ci benn dëkk am ku fa génn àdduna te amul kenn ku ko fa mën a jullee denc ka tamit ñoom xamuñu ko maanaam daal miinuñu naka la ñuy dencee doomu aadama nga xam ne moom mi ma woo moo ca bëggoon a jublu maanaam daal moo bëggoon a féetewoo mbir ma rek te moom xamul lu ñuy jullee ab néew xamul lu ñuy wax buñ koy dencit nu mu war a jubloog yu bari xamu ko loolu ak càggante la ci nun jullit ñi du ma wax moom waaye ci nun jullit ñi ndax tomb yooyu dees ko war di waxtaane donte dëgg la nag mi ngi ci téere ak nangam waaye daal gën koo jàngal nit ñi rawatina ci wolof yi nga xam ne moom la ñu dégg loolu dana baax lool waaye nag ak càggante la ci kenn ku nekk ci ñun kenn ku nekk war ngaa laaj ne waa man mii su ma demoon ci ab dëkk nit faatu fa ma des ca ndax dinaa ko mën a taxaw wala déet bu fekkee nee nga déedéet kon xamal ne càggante kooku mi ngi ci yow kon jógal ci jéem koo gaaw xam ñu bari wàllu faatu moom dañuy arrière ca ginnaaw rek duñ nangoo jàpp duñ nangoo nangam wala ñu waxee kaay lañ fekk bu ñu sang ñu ne xalaatuma ko waaw loolu doy na waar de boo wéetoo nag sa baay wala sa rak wala sa nangam ci benn barab mu faatu nag mu des yow dong nooy def kon loolu ak càggante la ci kenn ku nekk ci nun waaye ak càggante la ci mbooloo mi tamit nga ne daa mujj maa ngi ko koy wax ne ko da ngay def nangam suul tànk yi fee la war a féete nangam yaakaar na ne defe na ba noona yàlla yërëm ko faatu yàlla dimbali ñu nee naa ko nag ab bind la ci yow bu lii weesoo nga xam ne kon gis nga lii ni mu la dalee ak càggante la nga jéem cee jóge bala ñoo ñëw ci faatu lay jiitu faatu moo di tawat xam nañ ne day dal ku nekk ku baax ku bon ab yonent waliyu daal yàlla rek moo ca mucc ndax moom mooy aji man ji ñëpp dañuy tawat ku tawat nag li ko diine di sant diine islaam moo di bépp sabab boo xam ne dana tax a wér na ko def na ca góorgóorlu lépp loo xam dana tax a wér te loola nekk di lu dagan ndax kat boo tawatee li ngay ñàkk kàttan ak nangam nag bu mu tax bu mu dindi sa ngëm yàlla ba tax ngay dem di defi loo xam ne baaxul waaw tawat ba dem ca gaa yi lay tuural ñu dale rend ay xar jël dara jël xëpp loolu ëpp naa def de waaw faatu sax moo ko gën yóbbaale sa ngëm moo gën nga def loola ñàkk sa ngëm yàlla ëpp naa def kon na nga faju ci lépp loo xam ne xam nañ ne mën naa wéral ab jaam bu dee ca docteur ya la bu dee ñaan la bu dee lu mën a doon lu ñu war a def bu dee ci garab yi wala fii la tam nekk lu wóor te tegu ci xam-xam insha allahu rabbi loola lislaam mayee na ko waaw bal mën naa am sax nag lislaam da koy waral ci yow ndax ndegam boo fajul mën ngaa faatu day waral ci yow nga faju waaye nag faju bu na dagan loo am amal yàlla loo ñàkkit nag bul ñàkk yàlla rek su ko defee nag ki feebar rawatina mu tawat joo xam ne mën naa am dafa ñaaw na ca njort war nay di baril
nu muy saraxe, war na di baril lu muy baalu xaq, xool àq yi mu ameelu nit ñi na gaaw bàyyi ci xel. bu dee ñu war a baalu xaq mu baalu leen xaq, bu dee lu mu war a delloo, lu mu war a fay ay bor ay nangam yu bare bari mu fexe ba yooya réglé wu. ya nga xam ne mënu koo réglé na gaa wut kayit bind ko ca bam leer, moo xam ñi ko ameel bor moom ci jëmmi boppam, loolu ak njabootam ñoo ko moom, bu ko neexee nag mu jéggal leen. moo xam moom ñi mu ameel ay bor wala ay nangam wala àq te gisu leen, loolu na ko bàyyi xel. moo xam da koy bind ci aw kayit, moo xam day woo ñu wóor wax ko seen kanam ñu dégg, ñëpp dégg xam ne boo liggéey ñoo koy seede. lépp lu nar a lëj ci ginnaawam mu xam ne bu faatoo bàyyi ko nii dana lëj, nga ne moom coow mi ngi tàmbalee am coow te faatoogut, na ko teel a lijjanti. asaka jum waroon a joxe na ko bàyyi xel te joxewu ko bàyyi xel, dégg ko. su ko defee nag mu fexe ba def dénkaan boobu teg ko ci ay loxo yu wóor. na fexe tamit ba tuub ndax ubbaguñ buntu tuub ci moom. waaw nit bu tàmbalee bay dem bay sukkuraat nga xam ne moom mi ngi ci yoonu dee, dafa àggagul rek kooku dañ naan dañuy tëj buntu tuub ci moom. dañuy tëj buntu wala alladina yamutuuna, daanaka buñu demee ba àgg foofa loolu kooku moom duñ ko kéeti. waaw ok. xata isa xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu laan, kooku moom duñ ko nangu. kon na gaaw tuub ay bakkaaram yépp yi fi ñaaw yi rëccu ko, te tuub gi na sell goo xam ne même bu yàlla dogaloo mu wér ca feebar ba du ca delluwaat waaye bu mu tuub ñàkk pexe nii rek. waaye bu ëllëgeen buñ ko bu xalaatee xale ne man kat su ma yoroon naa ci delluwaat, loolu ëpp naa def. kon tuub ga dadul sell. na rafet njortu ci boppam it nag, rafet njortu digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, ndax yàlla ku bari yërmande la. na rafet njort bu mu jàpp ne man mii tooñ naa fii def naa nangam, man daal xam naa ne man daal fu ma déedéet loolu bu mu ko def. ndax yàlla nee na man kat léeg-léeg damay topp jaam bi rek nu mu ma njorte rek noonu laa koy wuyoo. na njort na dëgg la def naa lee, waaye yàlla mu baax mi de li ma wóor mooy du toppanteeg man. jëf yi ma jëfit tamit nuru ay jëf yu baax xam naa bari na lu ca buñ ko xooloon bari na lu ci yàqu, waaye moom yàlla ci ak mbaaxam rek xam naa la koy nangu. na rafet njort su ko defee yàlla fekk si ko foofu. na baril di jàng tamit lu man ci alquran wala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko baril. nay wattandiku sobe, bu ko mënee fu mu toll ne takkoog laab. mais bu dee daa tawat nañ koy jàppal wala di ko tiimal. yére yi muy solit nañ bëgg, ndax bëgguñ mu faatuwal ak yére sobe. yëpp ñuy wax nag da cee am loo xam ne léeg-léeg du mën a nekk, bu mënta nekk ayut bul defe ne daa aay déedéet. waaw nit malade bi kat daa feebar, daanaka day génne sobe ci moom wala nangam nga ne loolu mënuñu ko, ba tey loola ayut. feebar bi nag ba mu ko tee julli juróomam nag. waaw ñu bari buñ feebaree dañuy bàyyi julli, loolu ëpp naa def, ndax booy faat da nga yóbbaale ay bor. loolu dalul xel kon boo feebaree da ngay jullee na nga mane. waaw na nga mane Sëñ radiyallahu anhu bañ aljawharu nafis ba na buntu buñ ubbi boo xam ne solaatul maridi la ko tudde. waaw nee na wa yajibu ala kulli muslimin an yataallama masaila hada al baab is laysa ahad maazuman min al marad. waaw ku nekk war ngaa jàng boo tawatee nooy jullee, ndax tawat kenn da cee mënta mucc. kon mi ngi noonu na wattandiku sobe ak lu ci jëm. sopp nañu it nag ku feebar yeneen mbokki jullite mi dem di ko seeti, waaye seeti ba nag nañ ko wutal waxtu bu mu nekk waxtu bu mu war a dallu war a noppalu wala nangam tey bu mu bari léeg-léeg ni ñuy seetee loolu moom baaxul. ñu seetee baaxul. waaw nga ne waxtu wu jot juróom minute yu jot am ku dugg wax a wax ba noppi nag dugg toog fa di waxtaan rek di waxtaan loolu dañ koy bañ. dañuy bëgg booy seeti nit na nga dem ci waxtu woo xam ne xëy na dal na, bu doon day nelaw war naa yeew wala nga laaj ñu laaj fi mu toll nii de moom tabarkàlla nga doo ko dugg. boo duggee na gàtt na nga ko ñaanal, na nga fa wax aw yiw, bu amee loo ko mën a siyaaree baax na.
siyaare baax na waaye na gàtt. seeti nit ku feebar di fa yàgg dañ koy bañ wala nga soppi ko waxtaan dañ koy bañ ok loolu dañ koy bañ nga bàyyi ci xel. bul fa waxit lu koy tiitloo moom lu koy tiitloo sa feebar bi de mu de yàlla na la yàlla yëkkati rek waaye ba mu dalee diw de nàngam loolu ëpp naa def ngi noonu. ba tey it bokk na ci loo xam ne ci aaday réew mi la mooy feebar bu la dal ñaar fukki nit ñu ñëw ku ci nekk dana indi saafara. lii de ba mu dalee doomi diw ja rat mii la jëloon kenn ngeer mee kenn bàyyi diw de ba mu ca demee kenn nga xam ne day dem ba yow da ngay jaxasoo da ngay waaj a dof sax te kenn ku ci li ngay wax daanaka dara wóoru la ci ayut nag nga xam docteur bu xam faj wala yu mel noonu nga tegtal ko wala yu ko nuru lépp loo xam ne jàpp nga ja waaye nag ku nekk waxtal la ngay wax daanaka du bokk loolu mën naa jaxase nit. li gën it mooy booy dem nga yóbbaale jëmmi xaalis su ko defee lu mu bëgg mën koo bu dee da nga koo bëgg a dimbali lu mu bëgg mën koo def ca xaalis ba. waaye boo ko yóbbulee leneen man naam du ko soxla ku nekk ñëw indi mango ku nekk ñëw indi orange nga néew bi fees del day mujj rek joxe ko waaye bu dee xaalis ma nag mën na cee jënd ay ordonnance ak yu ko nuru. bëgg na ñor ku seeti ko tawat ba génnit boo génnee bul wax dara lu jëm ca moom maanaam bul nettali seetoo naa diw nangam hôpital waaye nangam léeg-léeg loolu ëpp naa def seetoo naa ko daa moom kat ma ngay sant rek bëgg na nit yow mi seeti ko tawat boo ñëwee nga ñaanal ko yàlla saa borom defal ko saafara. yonent bi nee na ko seeti ko tawat ba mu àggee mu ñaanal ko wax asalullaha al azim rabbal arsil azim an yashfik am na ñu ci doole bi shifaihi bi maa ngi ñaan yàlla mu tedd mi ca màgg te borom aras mu màgg mi maa ngi koy ñaan yàlla moom ak melo yooyu ma wax maa ngi koy ñaan yàlla na la saafara waaye mais lii koo ko wax rek bu répput dana wér insha allahu rabbi juróom-ñaari yoon nag nee ñu ko koy wax boo waxee benn nit nag ba tey baax na kon gis nga seeti mi ngi noonu lu bari tuyaaba la tuyaaba ju rëy bokk na ci àq yi nga xam ne julli ñi dañ ko amee lente may ko wopp nga seeti ko bu faatoo nga topp ab jaagam fekk jullee ka fekk denc ka bu fekkee mën na ko. moom mi feebar nag waxoon naa ne bu ko mënee nay faral bari di jàng alxuraan même bu mukkul alxuraan yëpp lam man bu dee lixlaas lu man na ko bari lu muy jàng rawatina salaatu ala nabi lu mel ne ayatul kursi yi mu bari lu koy jàng nee na bu ko faatuwaalee rek loolu texe lay doon lu mel ne suratul ixlaas gën gaa néew ñetti yoon dégg nga lu mel ne aaya yi nga xam ne da koy delloo ci boromam laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin yu ko nuru rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin yooyu nga xam ne day torox loolu borom bi di ko yow rek yaa fi sës yow laa yaakaar nangam boo ma dimbalu rek du baax ay yu mel noonu na ko bari lu muy jàng lu mel ne sóoratu raad nag ñaare ñi mokkal alxuraan wala ñu meen ko ñoo koy mën a tari alif laam miim ra tilka ayatul kitaabi xëy na du neex a tari ci bu dee ku soriwut lool yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne tabarkàlla bu demee ba nga xam ne nag ki feebar it dañ bëgg nañu am kuy nekk ci wetam waaye su dee bu bëggee naan waaye ndeysaan léeg-léeg nga gis ko tawat koo xam ne dañu koy bàyyee boppam ndeysaan mu naan woote naa ba sonn wallaay ndeysaan nga ñëw mun la xanaa kër gi kenn dafay niwut nga ne ko kay na dama laa seet naa nga nag man de woote naa ba sonn te léeg-léeg kat dañ koy dégg ne teel léeg-léeg ñu saay ñoo fay nekk ñoo xam dañ koy dégg ndax ñoo xam dañ leen a defarut ceel naan li muy woote daa bare rek li muy def nangam doyowuma daraat loolu da nga koy dégg moo tax soxna yi ñuy takk di leen bàyyi ci kër yi ñu war a xool lañ ndax bu fekkee soxna soo defaruwut la daanaka mën nga cee takk ñeent ba nangam duñu am benn njariñ kon fexe ba ñu defaru am formation xam yeewu loolu daa baax bu bëggee naan ne dama bëgg a naan bu bëggee nangam ne dama bëgg a nangam bu demee ba toll ci diggante boo xam ne mi ngi mel ne kuy sukkuraat ak nangam su ko defee kooka nekk mag muy yeewu xam na muy doxale waaw xam ni muy doxale bañ a tiit bañ a def nangam waaye mu xam diggante bi ku ci toll lees ko war a defal wala bu dee gone la tamit mu xam ne kii am na fu mu toll mu mën a dem wooyi mag ñi ak nangam mu gaaw ko def te bañ koo nettali nag naan diw de nangam loolu ëpp naa def kon boo liggéey danoon tàmbalee ci diggante boobu nga xam ne aji feebar ji
dem na ba ñuy tàmbalee gis ci moom ay mandarga yu wane ne moom mii daal ma nga jëm ca yoonu faatu li ñu tudde jëm ci sukkuraat ñu tàmbalee foofu ba keroog bu faatoo incha allahu rabbi dañ koy jullee dañ koy denc incha allah lu yàlla dugal rek barakallah yàlla yàlla loolu ñuy yërëm sa borom di ñu àtte ci mbaaxam yàlla borom bi dolli yërëm